ak yi ñu ameel sunu moroomum jàmm di xalaat ne bés dina ñëw ci diir bu gàtt ñu gas am pax ba mu xóot ñu ne la ci yomb daldi suul wan la gannaaw te bul yaakaar mukk ne boo dee rekk jeex na dootoo yëg dara sa biir bàmmeel axa kay balaa ñala suul di wàññeeku malaaka mi dina la dellu si sag roo ba bu nit ñi di jóg di la wan ginnaaw ngay dégg seen keppati dal nga xam ne say bokk ñoo la indi fii ba noppi di dellu seeni kër wal maytu min ba'di insirafin yasma'u qar'a alihim ida ma tuqra'u Sëriñ Tuubaa ko wax na waaye ñoom ca seen yoonu kër ña nga tàmbalee waxtaane seen mbiri àdduna yow nag nga tàmbalee jànkoonte ki jafe-jafe yu kenn mënta misaal muy xataayu bàmmeel lëndëmaay ba tàngoor wa ñaari malaaka yi lay seet si muy munkar ak nakiir nga xam ne kenn mën laa misaal ni ñu mel kenn mën laa misaal ni ñu mel ndax ragal gu ëpp buñ lay xool seen bët yi day mel ne melax gu fëkk bu ñuy wax ak yow seen kàddu yi day mel ne ak dënu seeni gémmiñ di génne ay ferñeent ni ko Sëriñ Tuubaa waxe sawtaahuma ka mithli ra'din qaasifi aynaahuma ka mithli barqin xaatifi yaxruju min famayhima mithlu sharar inda muxaatabati mas'uli bashar te ku yàlla bind ragal ngeen ba ci malaaka yi seen bopp sax dañ leen ragal kon nag rawatina kon nit wa kullu xalqin minhuma qad xaafa hatta almalaikatu la xilaafa sa tiitaange bu boobaa mi ngi aju ci ni nga nekk woon fii ci adduna boo fi nekkeeg lu neexul yàlla sa tiitaange kenn mën koo xiyaas te ay mettit ak i tartar nga fay nekk ba yowmal xiyaam bokk yi war nañu xalaat léegi-léegi ida zulzilati l ardu zilzalaha fa fazia man fi samawati wa man fi l ard illa man sha allah bu sunu boroom joxee ndigal israfil mu wal bëftu bi wal gu njëkk ga suuf si dina yëngutu bu jaaxal ñëpp ba lu doon dund dee ba mu des jibril mikaayil israfil ak azrail sunu boroom digal azrail mu not ci ruuxu jibril not ci ruuxu mikaayil not ci ruuxu israfil bu noppee sunu boroom digal ko mu dee moom azrail muy waat naan yow sama borom bu ma xamoon ne dee nii la méttee du ma not ci ruuxu kenn ku la gën nga war cee dégg ne kon segam dee noonu la méttee ci malaaka yi dina fi raw kon ci nit ki te nee ñu métti bi benn karaw rekk di yëg bu nit ki faatu buñ ko wàcce woon ci kaw waa asamaan ak suuf ñëpp ñu daal di dee fa saas yéen a ngi déglu Lamp FM Touba 97.4 yow am te noppale ci ki lay xool ngay faas waaye yow di nga yëg kii métti ba mel ci yow ne junniy at sallallahu alayhi wa sallam sax daana ñaan suñu borom mu woyofalal ko kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañuy xalaat léeg-léeg wa axrajati l ardu atqaalaha kal farashil mabthus bu sunu borom digalaatee israfil mu wal bëftu bi walum ñaareel ga gannaaw bu mu ko dekkalee suuf si dina gëq képp kuñ mas a suul ku ne di pulleti ci barat di daw taxamoo foo jëm ndax tiitaange rafle lool dara du tege ci seenu yaram xalaatal bu baax na ngay doone kenn ca ñooña sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko sang bi góor ak jigéen ñëpp dajee te kenn sulut dara loolu dana doy war bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bés ba tar na tar goo xam ne kenn du tala seetlu sa morom kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañu xalaat léegi-léegi waxtu woowu nga xam ne boo gisee sa baay daw bu la sa baay gisee daw boo gisee sa ndey daw bu la sa ndey gisee daw boo gisee sa soxna daw bu la sa soxna gisee daw boo gisee sa mbokk daw bu la sa mbokk gisee daw ndax kenn ku ne jàpp nga ne ameel nga sa morom ak te tey jii dina la ko fayu te yow sa mbiri bopp rek doy la sëkk ci ñàkk a xam noo koy lijjantee kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañuy xalaat léegi-léegi bu sunu borom dajalee lu mas a bind ci benn barab ba adduna sosoo ba ni mu koy tukkale mooy yow ma yajma'ukum li yawmil jam'i dalika yawmut taghabun muy nit jinne malaaka yi rab yi raj-rajloo bu metti mënta weesu loolu lépp ne selaw kenn du wax dara du yëngu ngir ku ne daa jaaxle ci boppam ndax xamul fu muy mujj da nga gis sax kuy ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu tabbal ko sawara ngir tiitaange lu tar ak xaar bu yàgg kon lu ma tax xalaat mbokk yi war nañ xalaat léegi-léegi bu boobaa ba ñu xëcc jant bi ba yuur yi di xeb-xeb bi ndax tàngoor ñii di lakk ci seenu ñaq ñenn ñi di lakk ngir tiitaange